tey nag dañu fas yéene waxtaan ak yéen ci lii di xew mu réew mi xam lool te mu nekk aada bu yàgg. xew moomu nag moo di tabaski. kon nu fas yéene jàng ci li kàddug yàlla wax ci tabaski. fan ak nan la tabaski sosoo te lu tax mu am. ak it ndax lees war di def ba tey la. yéen ñépp suñu waxee tabaski seen xel daldi dem ci yonent yàlla Ibrahima mi ñuy wax xaritu yàlla. wante yoonu sarax jiitu na sax yonent yàlla Ibrahima mi tax tabaski gën a siiw. yonent yépp santaane nañu rendi ab gàtt li ko dale ci sunu maam Aadama ba ci Kirist. bi Aadama ak Awa daanoo ci fiiru seytaane ba lekk ca doomu garab ga leen yàlla tere woon ca toolu àjjana def nañu li ñuy tuddee bàkkaar. moona yàlla waxoon na bu leer ne peyu bàkkaar mooy dee. terewul nag yàlla ci yërmandeem moom ci boppam mu rendi ab gàtt muy sarax ngir muur seen bàkkaar. noonu la leen yàlla tegtale yoonu sarax ngir defaraat seen diggante. ndaxte kàddug yàlla dafa ne deret lañuy sellale lépp te bu deret tuuruwul mbaaluk bàkkaar du am. yéen ñiy déglu loolu kon mooy xar mi tax ñuy wax tabaski. sarax suñuy lakk la daan nekk. waaye sarax soosu amoon na matadi gu ca nekkoon. mooy ne at mu nekk dañu ko waroon a defaat. ndegam matul woon kon lan la ci yàlla jublu woon nag. li ci yàlla jublu woon mooy misaal mbote mu mat sëkk mi waroon a ñëw te dee benn yoon ba faaw. misaal moomu sax mu ngi gënoon a leere ci sunu jamonoy maam Ibrahima ak nattu ba ko yàlla doon nattu ca doomam ja di Isaaxa. gannaaw ba Ibrahima ak Saara jabaram sëye lu yàgg lool te amuñu doom ñoom ñaar yàlla mujj leen may doom ji mu leen digoon bu yàgg. Saara am doom ju góor ci màggatam muy Isaaxa. Ibrahima ak soxnaam bég lool ci doom ji leen yàlla may. am bés nag yàlla defloo Ibrahima lu doy waar te metti. Tawreeta ngi nu koy nettali naan amoon na bés yàlla doon nattu Ibrahima mu ne ko Ibrahima mu tontu ne maa ngi. yàlla ne ko jëlal sa doom Isaaxa jenn ji nga am te nga bëgg ko nga dem ca réewu Morisa ca tund wa ma lay wax joxe ko fa mu nekk sarax suñuy làkk. mbir mu doy waar a ngi noonu. lan la yàlla bëggoon Ibrahima def ko. dafa ko sant mu jël doomam ji mu xaaroon 20 fukki at ak juróom te bëgg ko lool mu yóbbu ko ci tund rendi ko fa ni sarax suñuy làkk. ndax mënees na dégg loolu. waaye nan la Ibrahima tontoo yàlla. moom daal werantewul ak yàlla. dafa daldi jóg rekk di dem te xamagul sax fan la jëm. kàddug yàlla nee na noonu Ibrahima jóg ci suba teel takk mbaamam ànd ak 2 surgaam ak doomam Isaaxa. mu xar matt ma ngir sarax suñuy làkk daldi jóg jëm fa ko yàlla wax. ca ñetteelu fan ba Ibrahima daldi xool seen béréb ba fu sore. ba ñu àggee ca béréb ba ko yàlla wax Ibrahima dajale ay doj ngir defar rendikaayu sarax. mu riime ca matt ma daldi yeew Isaaxa doomam teg ko ca kaw rendikaay ba. Ibrahima tàllal loxoom daldi jël paaka ngir renni doomam. waaye malaakam borom bi tollu ca kaw asamaan woo ko ne ko Ibrahima mu tontu ko ne maa ngi. malaaka ma ne ko bul jëmale sa loxo ci waxambaane wi. bu ko def dara ndaxte léegi xam naa ne ragal nga yàlla ci li nga ma gàntuwul sa jenn doom ji nga am. Ibrahima gestu gis ci ginnaawam kuuyum xar mu béjjane lonk ci as ngarab. Ibrahima dem daldi jël kuuy ma joxe ko mu wuutu doomam nekk sarax suñuy làkk. noonu Ibrahima tudde béréb boobu Yehova Yire li tekki borom bi dina ko indi. mbokki déglukat yi dégg nanu ni yàlla tege woon dee Isaaxa doomu Ibrahima ak gannaaw gi ni mu ko musale ci dee ci yiwam. kàddug yàlla nee na nun ñépp a ngi mel ni doomu Ibrahima jooju. maanaam ay bàkkaarkat lanu te yeyoowunu lu dul àtteb yàlla. waaye yàlla sopp nanu ba wàllu sinu ak pexem mucc mi. lan mooy pexem mucc moomu. nettalib tabaskee nuy won ne yoonu mucc bi yàlla tëral mooy yoonu sarax su mat sëkk si. gis nanu it ci nettali bi ni yàlla indee am xar mu deewal doomu Ibrahima. xar ma sikkul der ba foful. ci as ngarab la béjjën ya lonk woon. su xar ma amoon benn sikk nag dootul mat ba mën a wuutu doomu Ibrahima ci kaw rendikaay ba. kon sarax si yàlla indi woon xar mu mat la woon. yéena ngi fàttaliku gannaaw ba Aadama ak Awa bàkkaare te yàlla dogaloon ne ndegam peyu bàkkaar mooy dee mbaalug bàkkaar du am su deret tuuruwul. kon képp ku bëggoon ñu baal ko ay bàkkaaram dafa waroon a def saraxu mala mu sikkul mu rend ko jébbal ko yàlla ni sarax suñuy làkk. noonu la mala ma amul woon genn tooñ di deewe wuutu tooñkat ba. noonu rekk la yàlla mënoon a baale doomu aadama yi seeni bàkkaar tey wéy ci njubteem. lu ko moy
dootul nekk aji jub. noonu yàlla jëfandikoo ay yonent yu daan yëgle ñëwu musalkat boobu. yonent yàlla Esayi waxoon na ne xarum sarax su mat sëkk si bés bu ñëwee dees na ko fitnaal, dóor ko, gaañ ko, jam ko te rey ko ndax sunuy bàkkaar, te it mbugal gi nu may jàmm ci moom lay dal. kooku nag mooy rammukat bi. xar ma deewoon ci palaasu Isaaxa moom la doon misaal. mu war a gane ci àddina dee ci palaasu bàkkaarkat yépp ngir yàlla mën a baal képp ku ko gëm. naka noonu gis nanu ne li xewoon ak Ibrahima, nattu bi ko daloon ci doomam ak kuy ma ko wuutu, ay misaal lañu woon di takkandeer ci mbote mu mat sëkk mi naroon a ñëw deewal bàkkaarkat yi. moo tax kàddug yàlla naan yoonu Muusaa wi dafa misaal xéewal yi naroon a ñëw. takkandeer la ci yëf yu dëggu yi, waaye du ñoom ci seen bopp. looloo tax mënula yeggale ci mat ñi ñëw ci yàlla, ndaxte at mu nekk duñu jóg ci jébbal yàlla sarax yooyu. sarax yi ñuy def bu ñu mënoon a sellal ñiy jaamu benn yoon ba faaw, kon dinañu leen bàyyi, ndaxte dootuñu am yaraange ci seeni bàkkaar. waaye dañuy fàttaliku bàkkaar yi ci sarax yi ñuy def at mu jot, ndaxte deretu yëkk yi ak yu sikket yi mënuñoo dindi bàkkaar yi. looloo tax bi muy wàcc ci àddina, Kirist nee na, bëgguloo saraxu mala wala beneen sarax, waaye aw yaram nga ma defaral. sarax yu ñuy lakk wala sarax yi dindi bàkkaar yi benn neexu la ci. moo tax ma ne dama wàcc ngir def sa coobare yow yàlla mu dëppoo ak li ñu bind ci sama mbir ci téereb yoon wi. wax na bu jëkk saraxi mala yi wala yeneeni sarax yi ñuy lakk wala sarax yi dindi bàkkaar bëgguloo leen, te benn neexu la ci. teewul yoon wi moo leen santaane. noonu mu tegat ca ne dama wàcc ngir def sa coobare. noonu toxal na jëfin wu jëkk wa ngir wuutal fi weneen wu bees. te ci li Kirist def coobarek yàlla bi mu joxee yaramam sarax benn yoon ba faaw, moo tax nu sell ci bàkkaar. bés bu nekk sëriñ si dañuy taxaw di liggéeyal yàlla, di sax ci def sarax yu mënula dindi bàkkaar yi mukk. waaye nag sëriñ bii di Kirist bi mu saraxee sarax bu am doole ngir dindi bàkkaar yi benn yoon ba faaw, dafa toog ca ndeyjooru yàlla di xaar ba keroog mu daaneel ko ay noonam ci kanamam. xarit yu ñuy déglu, lii lépp am na solo te war nañu ci bàyyi xel, ndaxte li wér te leer mooy deretu mala mënul woon a nekk peyug bàkkaaru nit ba faaw. misaal rekk la woon mu waroon a dakk benn bés, ndaxte mala ak nit yemuñu maanaa. mbir mi am na fu mu waroon a yem. moo tax yonent yàlla Ibrahima ne woon borom bi dina ko indi. cig yonentam kon yàlla wonoon na Ibrahima liy xew, muy yëgle li naroon a xewi ca tund wa xar mi wuutoo woon doomam Isaaxa. ndaxte kat warees na ci xalaat, su fekkee ne keroog yàlla indi woon na am kuy ba Ibrahima rend ko ci palaasu doomam, lu tax nag mu ne borom bi dina ko indi? waaw, lan la borom bi waroon a indeeti? li borom bi waroon a indi mooy mbota mu mat sëkk mi. mbota mi sikkul wàññikuwul la doon yëgle booba. mu sant yàlla ci li mu ko indil xar mu wuutu doomam ci rendikaay bi, wante muy gërëm yàlla it ci li mu nara indi mbote mu mat sëkk mi benn bés ci tund woowu, muy sarax su gën saraxu xar mi musal doomu Ibrahima. sarax si yàlla war a indi su am doole lay nekk ngir musal nit ci dee ak ci safara. xabaar bu baax bi Ibrahima doon yëgle mooy yàlla dina indi moom ci boppam mbote mi ngir sarax si benn yoon ba faaw. noonu kenn dootul soxlaati rendi ay saraxi mala at mu nekk. la yonent yàlla Ibrahima ak yeneen yonent yi gisoon ci mbirum mbote mu mat mi daldi agsi. yàlla wàccee na yërmandeem ci benn janq bu mësula sëy. janq ba ëmb jur doom ju góor ñu tudde ko Yeesu. kon musalkatu àddina bi juddu na ca Betleyem. mbotam yàlla mi ñëw na. wolof njaay nag nee na tungu ne du teew ñuy nataal. xar ma wuutu woon doomu Ibrahima ka mu doon misaal ñëw na, mooy Yeesu musalkat bi. yonent yàlla Yaxya mi ko jiitu si woon di ko xàllal yoon wi, benn bés gis na Yeesu muy ñëw, mu ne ay taalibeem, xool leen, kii mooy mbotem yàlla mi ñu nara rey ngir dindi bàkkaaru àddina. gannaaw gi Yeesu ci boppam newoon na dina dee ni xarum sarax ngir fay bàkkaari àddina. noonu mu jébbale boppam, ñu daaj ko ca bant ba ca tund woowee xar ma wuutoo woon Isaaxa.
loolu la xarum Ibrahima ma doon misaal. takkandeer la woon ci musalkat bi yàlla dige woon ngir musal bàkkaarkat yi ci àtte bu jub bi. loolu dafay wone mbëggeelu yàlla ci doomu aadama yi. yàlla aji mbëggeel la. mooy turam wi ñu bare di wut guddeeg bëccëg ci seen xam-xam yu rëy yi te mënuñu ko gis, mënuñu ko nànd sax. te li leen tënk muur seen bët ak seen xel moo di deewu kirist gi ci rax. moo tax kàddug yàlla ne, yëgleb deewu kirist ca bant ba ak ndof la ci ñiy sànku, waaye ci nun ñi aw ci yoonu mucc gi doole yàlla la. yow miy déglu tey, ndax gëm nga ne mbugal gi lay may jàmm ci yeesu mi mbotem yàlla la dal? moo tax yeesu ne, ñëw leen ci man, gëm leen ma te dinaa leen may noflaay. képp ku ma gëm doo jaar ca àtte ba, ndaxte àtte nañu ma ci sa palaas. ni xarum Ibrahima ma deewe woon ci palaasu doomam, noonu laa deewe ci sa palaas. kon gëmal yeesu borom bi, bu ko defee dinga mucc. mbokki déglukat yi, fii lanu yem ak yéen tey. xanaa li ngeen dégg tey ci mbirum tabaski xam naa ni bokkul ak ni ngeen ko xame woon. na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li kàddug yàlla wax ne saraxi mala yi dañu doon misaal xéewal yi waroon a ñëw, waaye du ñoom ci seen bopp, ndaxte deretu mala yi mënuñu dindi bàkkaar yi.